asalaamaaleykum gars yi ñu ngi leen nuyu baax leen ziar xibaar yi tey dañ koy door ak Sadio Mané moom nag jël na coupe fële ca Al Nassr tey ji seen équipe bi da doon jàkkaarloog équipe bu ñuy wax Al Hilal bu Kalidou Koulibaly ci coupe bu ñuy wax coupe arabe des clubs Al Nassr nag moo mujj am ndam 2-1 seen bi ka ko dugal moo di Cristiano Ronaldo kon Cristiano Ronaldo moo may ndam waa Al Nassr ndax ñaari bit yépp moo ko dugal Sadio Mané nag ba mu fa demee yàggul waaye jël na kubam bu njëkk moo Cristiano Ronaldo mi nga xam ne it daaw la fa dem waaye ren jii la jël kubam bu njëkk kon Sadio Mané jël na kubam bu njëkk ci kaw Kalidou Koulibaly. ñu jógee ci Sadio Mané jël gone gii di Robin Gosens moom nag ñi nga xamante ni ñoo di waa Union Berlin tàmbali nañ waxtaan ak waa Inter Milan ngir ñu mën leen a jaay latéral bi nii di Robin Gosens. ñu jógee ci doomu Allemagne bi jël doomu Argentine bi di Leandro Paredes moom nag indigérable la ca Paris maanaam Paris compté wuñ ci ñoom bëgguñu ko moom nag Galatasaray jubóo na ak Paris ci lépp ngir mu dem ca Galatasaray dem ca Turquie doxal. waaye moom Galatasaray gënalu ko club bi ko gënal mooy AS Roma bu spécial woon di José Mourinho gone gi nag AS Roma lay xaar bu waa AS Roma pare ngir jënd ko mu mën a dem foofee waaye Galatasaray moom gënalu ko. kii nag moom doomu Équateur la demagut ca Chelsea waaye jege na ngir dem fa ndax Liverpool moom juboo woon na ak Brighton waaye gone gi ci jëmmam moo ne Chelsea rek la bëgg a dem ndax moom Chelsea rek la gis jamono ji nag Chelsea mi ngi waajaat offre te offre boobee jàpp nañ ne bu ko joxee Brighton gi nga xam ne fi la gone gi nekk duñ ko gàntal loolee daal moo tax ñu rafet njortu lool ci ne Moïse Caicedo di doomu Équateur dina dem ci Chelsea gu Mauricio Pochettino. ñu jël doomu Sénégal bi di Habibou Diallo moom nag destination bett lañ gis ci moom gone gi dana dem ci Arabie Saoudite club buñ naan Al Shabab moom nag daaw dafa toj ba gars yi di ko séentu ca Premier League ba ak club yu kawe waaye gone gi jël na ndogal ci Al Shabab la jëm Al Shabab nag juboo na ak Strasbourg gi nga xam ne fa la gone gi nekk. kon Habibou Diallo dana dem ci Arabie Saoudite doxal. kii nag Aston Villa def nañ ci moom offre muy Nicolo Zaniolo dañ ko bëgg abbu waa Galatasaray danañ leen jox nag frais abbu maanaam ab xaalis boo xam ne ci abbu gi lay ànd luy toll ci 3 millions ba pare dina am option d'achat ba pare it salaire bu gone gi lépp Aston Villa ñoo koy fay loolee la Aston Villa proposé ñi nga xam ne ñooy waa Galatasaray waaye Galatasaray yeeguñ ca yebbeeguñ ca maanaam tontooguñ leen dara. doomu Portugal bii di João Cancelo moom nag jege na lool ngir dem ca FC Barcelone ndax FC Barcelone ñi ngi waxtaan ak Manchester City te waxtaan yi sori na lool ngir ñu abal leen gone gii di João Cancelo abal googe nag day ànd ak option d'achat maanaam bu saison bi jeexee ñu jënd ko waaye daal li wérte wóor moo di waxtaan yi sori na lool te gone gi jege na ngir dem ca Barcelone waaye ak demam ca Barcelone nag dana gën a soril ñëw Bernardo Silva ndax ñoom ñaar lu jafe lay doon Barcelone indi leen ñoom ñaar ñëpp ca club ba. buñ jugee ci doomu Portugal bi dañuy jël doomu Espagne bi di Kepa Arrizabalaga di gardien bu Chelsea jege na lool ngir dem ca Real Madrid abbul ak lay doon bu ànd ak option d'achat maanaam Kepa Arrizabalaga dana dem ca Real Madrid daanaka loolu yemb na ngir wuutu ji Courtois ma nga xam ne dafa blessé boo xam ne dana yàgg lool maanaam dana dem ba 6 mois. kon kii nga xam ne moo di Kepa Arrizabalaga dana dem ci Real Madrid ndax Real daf koy abbu ga nag day ànd ak option d'achat. kii nag doomu Sénégal la di Pathé Ciss moom nag Lyon dañ koo bëgg daaw nag Lyon bëggoon nag fi transfert boobee demoon na bay waaj a sotti waaye ci fin mercato bi lay yàqu démb nag seen équipe di Rayo Vallecano ba ñuy match Lyon yónnee woon na ay ndaw ngir ñu dem ca terrain ba toog seetaan Pathé Ciss ba xam gone gi lu muy wane. Lyon nag teg na bëtam ci gone gi xam na ne gone gi mën naa football lool moo tax jamono ji Lyon pare na ngir xëccoo gone gi ak Girona mi nga xam ne ni ñoom it dañoo bëgg doomu Sénégal bi di Pathé Ismaïla Ciss. ñu jël gone gii di Matic moom nag pare na ngir dem ca stade de Reims te xamal na waa Rome ne leen dama bëgg jóge ci club bi Rome nag dina ci am 3 millions d'euros ginnaaw ba nga xamee ne daaw la jóge ca Manchester United ñëw fa dafa ñëwoon librement nag kon Rome dina ci am bonus buy toll ci 3 millions d'euros ndax daaw jëndeewu ko woon dara. Côte d'Ivoire bii di Eric Bailly nag juboo na ak Fenerbahçe moom ci jëmmam fi waxtaan wi dese mooy ci diggante Fenerbahçe ak Manchester United ndax doomu war bi mën a jóge fële ca Manchester United wutali fële ca Turquie ca Fenerbahçe waxtaan moom door na jamono ji ci diggante Fenerbahçe ak Manchester United. doomu Brésil bi di Fred nag moom dana dem ca Fenerbahçe ndax parti yëpp juboo nañ Fred juboo na ak Fenerbahçe Manchester it juboo na ak Fenerbahçe bu retournement de situation amul maanaam bu dara soppeekuwul rek doomu Brésil bii di Fred dana dem ca Fenerbahçe xaatim fa contrat doxal foofee bu saison bi tijjee. ñu jël doomu France bii di Payet moom nag ginnaaw ba nga xam ne jógee ko na ca Marseille am na club bu ko defal proposition maanaam club boo xam ne bëgg nañ mu ñëw foofee doxal waaye club boobee nag nekkut Europe ma nga ca Brésil club bu ñuy wax Vasco da Gama tegal na ko offre bu baax moom Dimitri Payet ngir mu ñëw foofee doxal Payet nag yéegu ca yàbbeegu ca waaye ma ngi cey xalaat ndax offre boobee ñu ko tegal baax na lool. ñu dem ci yi nga xam ne moom officiel na maanaam kenn laam-laameetu ko dañ koy tàmbaleeg Heung-min Son ginnaaw ba fa Harry Kane jógee capitaine u Tottenham jamono ji
Heung-min-son la maanaam bu fa ñëpp nekkee it capitaine bi jiitu moom mooy Heung-min-son bu fa nekkee moom mi mooy tak capitaine bi doxal. lii it officiel na gone gi di Ilkay Gundogan Barcelone inscrit na ko maanaam suba Barcelone buy jàkkaarloo Xetafe mën na football ca match boobee waaye nag numéro ba mu doon sol ci pré-saison bi muy numéro 14 numéro boobee daf koo teg ci suuf jël numéro 22 bi nga xam ne Rafinha moo ko daan sol Rafinha nag numéro 11 bi la jël ginnaaw ba nga xamee ne Ferran Torres mi daan sol 11 bi jël na 7 bi jamono jii daal Gundogan numéro 22 bi lay sol. lii it officiel na Marquinhos Arsenal aal na ko Nantes gone gi nag dina dem ca Nantes football bu saison bi jeexee mu dellu ca Arsenal amut option d'achat amut dara gone gi nag bu eggee numéro 10 ba lay sol doxal foofee ca Nantes. ñu jóge ci Marquinhos jël doomu Espagne bi di Adama Traoré moom nag officiel na joueur Fulham la dem na fa librement Adama Traoré jamono ji joueur bu Fulham la loolu moom officiel na ginnaaw ba nga xamee ne amatul woon benn club moom Adama Traoré rejoindre na waa Fulham. naka noonu demuk Charles de Ketelaere ci Atlanta it officiel na gone gi waa AC Milan aal nañ ko ñii di waa Atlanta bu Bergame fa lay football saison bi ba mu jeex ab bëgg nag ànd naag option d'achat waaye option d'achat boobee du obligatoire kon Charles de Ketelaere ca Atlanta de Bergame lay doxal bu saison bi dooree foofee ca Italie. lii it officiel na gone gi di Mohamed Dramé rejoindre na stade de Reims ginnaaw bi nga xamee ne Burnley topp na ci ba sonn fayoon offre buy toll ci 16 millions d'euros waaye gone gi Reims la mujj tànn ginnaaw ba Reims defee offre buy toll ci 17 millions d'euros kon Mohamed Dramé saison bi bu waa Reims dooree seeni match rek dina ànd ak waa Reims googee déem a doxal foofee ca Ligue 1 ñu jógee ca Dramé jël gone gi di Lukeba moom nag jóge na ca Olympique bu Lyon ñàkk na ko waaye am na chèque buy toll ci 30 millions d'euros gone gi dem na ca RB Leipzig remplacé fa kii nga xam ne mooy Joško Gvardiol dem ca Manchester City moom la gone gi di Castello Lukeba di remplacé ji gone gi nag dem na fële ca RB Leipzig fas yéenee doxal ca championnat bu Allemagne. kii di wuyoo ci tur Under doonoon joueur Marseille dem na ca Fenerbahçe ginnaaw bi nga xamee ne ñaari club yi juboo nañ kon nag foofee ca Turquie Galatasaray ak Fenerbahçe moom mercato bi tàng nañ ci lool ñi ngi def mercato bu baax. doomu France bi di Benjamin Pavard nag moom waa Manchester United dañ koo bëgg te door nañ waxtaan ak waa Bayern Munich ginnaaw bi nga xamee ne Harry Maguire daf fay jóge waa Manchester United li ñu bëgg mooy Benjamin Pavard mi di doomu France ñëw foofee remplacer Harry Maguire jàppale leen ca Premier League ba. ñu jël équipe bi di Olympique de Marseille tey jii nag dañ doon max ak équipe bu ñuy wax Stade de Reims waaye nag waa Olympique de Marseille ñoo mujj am ndam 2-1 seen biir nag ka ko dugal moo di Azzedine Ounahi di doomu Maroc ak gone gii di Vitinha waaye ñaar doomu Sénégal yi fa nekk nag di Iliman Ndiaye ak Ismaïla Sarr def nañ passe décisif ñoom ñaar ñëpp ñoo def passe décisif Iliman Ndiaye moo jox Ounahi mu dugal Ismaïla Sarr dugg ca deuxième mi-temps ba jox ki nga xam ne moo di Vitinha mu dugal kon doomi Sénégal yi def nañ match bu baax tey jii. xibaar yi buur na nag mbokk yi cant ak ngërëm ñel na leen xanaa rek di leen fàttali kuy gan ci page bi nga abonné bës cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal rek kenn du la ca njëkk a jot. jaa ngeen jëf.